salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum tund Bawol gépp nuyu naa leen ziar naa leen ñu amoon gan gu mag muy artiste bu mag di ndaanaan tey ñu war koo dalal muy Mère Sokhna ki nga xamante ne tey boo yëree Nara fekk ko fa ak yeneen i film kon tey ñu am mbégte bu baax a baax di ko ci dalal ma ànd seeg sama jigéen ji muy Soxna Maguette Kama ci émission bi ñuy def fii ci Kolere TV muy géetaayu artistes yi Soxna Maguette ñu jox la nga dalal ki nga xamante ne mooy Soxna Khady. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu ñi bàyyi xel ñëpp Kolere TV di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali rek yéen a ngi ànd ak seen site bii di Kolere TV tey nag mu ñu ànd ceeg suñu maman suñu xarit muy Mère Sokhna bu Nara mën naa ne bu Nara bu doomi buur sax macha allah ndax yaakaar naa yooyu yëpp boo ko ca xoolee fekk ko fa mu ciy def lu am solo macha allah tey nag ñu am contentement ak mbégte dalal ko fii ci Kolere TV kon nee naa leen gars yi na ngeen xaar ñu ngi ñëw ak yu doy waar. aja Mère Sokhna bu ko defee. nga nuyoo ak askan wi ñi nga xamante ne ñi ngi toog tey ji di ñu seetaan ak ñi nga xamante ne tey bàyyiwuñu benn yoon ànd ak Kolere TV aja Mère Sokhna ñu jox la nga nuyoo. jërëjëf Macky auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur julli ci sangu yi di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax ne kontaan naa torop ci invitation bi ci Kolere TV maa ngi lay nuyu di la ziyaara sama doom Maguette ak Baye Jili ñi nga xam ne moo nekk ci caméra bi Jili Diouf ñu am ñaari Baye Jili nag Jili Diouf ak Baye Jili Mbaye borom sangoo guma ñu leen di nuyu di leen ziyaare képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu émission bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di wax ne ngeen abonné Kolere TV te xam ne seen doomu artiste seen moroomu artiste di xale bu yaru xale bu bëgg liggéey bëgg na yéen ñëpp ngeen jàpp ci di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di ñaanal ñi dem Porokhane ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm gaaw jàmm yeex jàmm te chauffeur ñu def ndànk te xam ne yoon bi xat na te Soxna Jaara woote ñëpp dañuy wuy ji kon ni ñu def ndànk rek nañ ko def di ziare ñëpp nag. ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu yi Mère Sokhna kàddu yi rafet na macha allah Mère Sokhna tey jii ñu bëri ñu ngi bàyyi xel say film benn ci man mii sax man dama koy wax bu ma waxee ma ne sama actrice préférée mooy Mère Sokhna ndax li muy joué dafa neex te da koy jël teg ko ci temps te yàkkamtiwu ci dara te loolu artiste da yaakaar naa ne boo koy natt foofu nga koy natte dina jël temps am du ko sorxo te dina ko def ndam ko war a defee kon macha allah Mère Sokhna tey boo ñu doon wax tey ak sa fans yi nga xamante ne ñu ngi fii ci ñu bàyyi xel benn ci man la ngay wax say fans yi lay bàyyi ak yow fan nga dëkk ci tund Bawol loolu tamit fans yi xam naa ne am nañu ko xam am na ñoo xamante ne bëgg nañ koo xam daal jërëjëf Macky waaw man nag maa ngi mën naa ne Darou Khoudoss laa dëkkoon Darou Khoudoss léegi nag maa ngi jàkk sëñ Mbaye Ndiaye mais Darou Khoudoss laa dëkkoon laa jógee bu ma jógee Dakar ñëw Touba Darou Khoudoss laa wàcc am naa fa plus de presque mën naa wax 30 ans ndax fii bu ma fi ñëwee yàggul waaw kon maman Sokhna ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu bu am solo boobu ñu lay wax rek dalal jàmm rek ci Kolere TV macha allah kër gi moom sa kër ndax defe naa yaa ngi sangooguma te sangooguma moom meññi Kolere TV ndax ku ne xam na ne Baye Jili Mbaye ko borom sangooguma te ko xam Baye Jili xam ko ak buur Birama Koli mii di Jili Diouf di borom Kolere TV te lépp looy seet sangooguma TV rek boo ñëwee Kolere TV fekk ko fa kon yaakaar naa kër gi sa kër yaayu kër gi ndax sa tur dëgg-dëgg Mère Sokhna la ak Mère Sokhna kañ la commencé def aar ak Mère Sokhna nag moo ko indi ci aar bi waaw. jërëjëf Maguette doomu jàmbur question bi am na solo sama tur dëggantaan na Kumba Lo la Kumba Lo Gaydel waaw
bokk ci askanu Ndaam sama waajur di Amdi Moustapha Lo di doomi Ale Assane Lo Masata Xari Isa Balla Ummi Maroon Matar Xuja Dramé Ale Sama Bagay Demba Bunta Maxtaaru Ndaam Isa waaw kon loolu su ma ko waxee rek damay génn aar kon daray aar nekkul ci sama famille waaw mu doomu daara sama waajur sama Modou Moustapha dawaloon ko Mbàkke Bawal fi ñuy wax Guy Datar am na fa jàkk am na fa juma ñu ngi fay tabax sama kii bu mag boo xamante ne daara la boo xam ne internat lay doon lépp ci biir suñu ëttu maam boobu waaw sama maam bu jigéen tamit dëkk Kër Njaay Ummi ci di moom it bokk ci Ndaam kon man mën naa ne bët Ndaam laa sama maam bu jigéen ñu koy wax Faamata Lo Kër Njaay la dëkk soo déggee Aliou Lo gaas man ñoom ñoo bokk ndey Aliou Lo bu gaas maam Jaara moo sant Kër Njaay Ummi moom it fa la ñu dañ fay màggale ba tey sama maam it moo sant Sànnoosi di nijaay ci sëñ Siré Lo mu sëñ Aarif Lo kon man daray aar nekkul ci man lu ma bëgg la rek don la lu ma yàlla nattoo ma bëgg ko trop nag yàgg ci sonn ci depuis mën naa ne 2006 ba léegi maa ngi ci di na bi 2006 ba léegi wala lu ko 2007 yooyu diggante yooyu daal maa ngi ci jël samay rak samay doom ñoom laa boole woon di leen def loo aar yóbbu leen sama kër ñu répété boobu sama borom kër mi ngi extérieur mu di ko nuyu di ko sant di ko gërëm ndax lépp moom la lu nekk ñàkk na ko ci man ci di ma ko jox ma koy defaat ci aar ma ko ciy def séntu ma ci woon dara li ma bëggoon rek la li ma ci fekk lépp nag dama cee fekk mais vraiment bëgg rek la woon ndax mën naa ne jamono yooyu sax laa ëpp xaalis kër jamono yii nii te dama daan jël di ci def waaw léegi nag aar moom mi ngi may fay dëgg yàlla moom mi ngi may fay maa ngi ciy sant bu baax a baax nag maa ngi ciy sant bu baax. macha allah tontu bi am na solo trop macha allah kontaan nañ trop man daanu naa fi jël sax macha allah bi nga limee say maam macha allah am na solo ñoom la ciy jaajëfal bu baax a baax di la laajaat rek mama Kumba ndax aar bi nga ci duggee dangaa wax nga léegi sax ne danga ci doon def sa alal ndax bi nga duggee ci aar lan moo la yóbbu ci aar dangaa jékki-jékki gis nit ñi di def théâtre wala yow booba siiw rek moo la neexoon wala lan moo la dugal ci aar ak aar bi nga ci duggee ak léegi ndax def nga ci ay cassette wala ay téléfilm ndax booba ay cassette moo xew waa ak ban film moom nga njëkk a def ban cassette moom nga njëkk a def. jërëjëf Maguette jërëjëf Naki aar nag vraiment comme ni ma la wax rek dama ko bëggoon passion la lu ma bëggoon depuis xale ndax man bu dee Dakar li ñu naan Camon Town moo fa demee dama leen ko ne man du ma Camon Town maa ngi juddoo Thiaroye Gare laa juddoo Biafra am nga daal te boo ko waxee rek ngay daal di gaar ba xurum bukki yooyu yëpp da ngay daal di xam ne kii Tali Diallo sam-sam yooyu yëpp waaw yàgg naa waaw fa laa juddoo fa laa yaroo daanaka maasa njaareem géejawaay tamit Gunaas waaw kon Thiaroye Baxdaat waaw kon yoo xam nga côté yooyu kon man Dakar duma fa Camon Town fa laa dëkk léegi nag école nag ak centre yëpp bi ma fa nekkee yëpp affaire yi way yi man lañ koy féetale affaire yi théâtre yi comédie yi yooyu man lañ koy féetale yooyu ci ëpp daal man lañ koy féetale dañ naan ay way baa koy jiite dama teel a bëgg yooyu daal bi ma ñëwee Touba tamit bu fekkee ay sët bi sëy la damay jël sama rajo am naa rajo bu ko ci cassette di wayantu ànd ak sama xarit yi di way seet bi ak yooyu dama ko mës a bëgg waaw ba ñoom xam nañ ne dama tamit nag daanaka bari ma wax waaw sama famille moom dañ naan muuma bi la ñu muuma bi wax na mais yooyu moom xam nañ dama koo bëgg waaw yooyu moom dama kaa mës a bëgg. aar lu ne mën na ko def ci nit ndaa aar daanaka mën naa ne nu ma ko mën a waxee bu fekkoon ci yow complexe
dina ci dindi du tey nag di nga am respect ci nit ci respect bi moom di nga ko jox nit ba mu mos sëkk mais complexe ba ngay amoon day deñ ndax li tax day deñ tey dinañ la joué loo foo xamante ne ñi nekk sa ginnaaw day doon mbooloo moo xamante ne dinañ bari dinañ mat pile de ay personnes ay centaines de personnes ay centaines de personnes ñu ne la lii laa bëgg nga joué ma ko su boobaa yow gisatoo leen foog nga joué ko daal di wàcc kon dina la dindi dina am loo xamante dina ko dindi ci yow waaye dina am loo xamante ne dina ko def ci yow kon macha allah mère Soxna ñu ngi am mbégte bu baax ci réponse yi macha allah maman Soxna kontaan nañ trop ci tontu bu am solo boobu nga tontu mu mel ni maman Soxna famille boo ci bokkee ñaari bu théâtre wala ngay def yenn affaire yi nga ci am ñoo xam ne ñii danañu bëgg ñii dañu bëgg beneen bi mooy léeg-léeg nit ñi di la teg yenn baat yi surtout ñun jigéen ñi artiste comédien yi yaakaar naa lu ne lañ leen di wax bu dee ñun ñi gën a féete ndaw xam naa mag ñi sax mooy loolu waaye lu ne lañ leen di wax waaye terewut affaire bi gëm-gëm la rek ndax nit ki nee naa artiste comédien bi ak kiy jaay marché bi ak kiy defi leneen ñooyam xëy liggéey la rek lépp loo xamante ni boo ko defee gis ci sa bopp rek loolu liggéey la te lii macha allah ci la suñu tiraanga nekk ndax dañ koo bëgg naka ngay def ak say yenn famille yi nga xamante ni bëgguñu yooyu ak ñi nga xamante ni léeg-léeg xëy na ñuy teg yenn baat yi ndax loolu yaa ngi koy dund wala loolu. man sama famille li ma wax rek car macha allah dama ñaan yàlla la fa ñu cat ndax dañ ku nekk da ngaa comprendre sa borom ku nekk li ngay dund bu ñu la ciy jàppale bu ñu la ci mënta jàppale ñu bàyyi la ak moom ñun noonu la ñu dundee ñu sës ci man parce que ñi nga xam ne ñoo sës ci man waroon na koo tere ñoom dañ ma cee jàppale xëy na nag am na ñoo xam ne même bu leen neexu tamit man maa nekk nit koo xam ne yàlla def na ci man nit bu ko mënti naqari du mën a ñëw wax ma ko waaw li naan ko ëmb sa kersa mu ëmb la sa yiw man maa ngi dund ak sama famille ñoo xam ne même bu fekkee dañ ma koy jëw duñ ma ko eggee parce que ni ma dundee ak ñoom la xam nañ ma bu baax li ci confiance bi waaw sama borom kër moo ci am solo ak samay doom te comprendre nañ ma ndax fii Touba laa nekkoon maa ngi joué léegi Dakar yes Dakar maa ngi fay joué am mobilisé 4 heures du matin laay jógee fii bi may woo dañ may woo 23 heures yenn saa yi sama borom kër day tëdd 23 heures ñu woo ma ne ma suba dañuy tourné dama préféré ci téléphone bu fekkee man maa ngi nekk sama néeg dama préféré defar ba pare daa koy ci téléphone walaay émission bi dina ko seetaan su ma ko envoyé ne ko vocal bi nga xam ne moom la ma xale bi nga xam ne moom mooy kii waa mooy seen secrétaire yes Dakar mu ngi ko wax maa xadi maa ngi koy nuyu su ko defee dama ko koy envoyé ba pare daal ne ko tournage suba mu daan ne ma ok ma daal defar sama moo ma yee mooy taal oto mu yóbbu ma ba jumaa ja ba ma jël oto moom mu wañ julli ci jumaa ji soog a ñëw premièrement bi ñu njëkk a woo ñu ma woo presque 0 heure ne ma maman Kumba dañoo am gisoon say vidéo ci Naara am ko ñu boole woon ak yow joxoon sa ay photo ñu bëgg nga ñëw joué woon ñu ay séquence ñu ne waa Yes Dakar ma ne du ma ko wax heure bi ñu ma ko wax sax sama doom bi ma woo sama doom bi see Dakar mu ne ma te nga koo wax rek sama papa tante sens wax ko ma ne ko du wax dara mais du respect sa papa xam naa ko du ma wax dara ndax xam naa ne man lu ma neex na ko mais mën naa ko dafa jàmp waaw mu ne ma wax ko rek ma yéeg ci kaw fekk ko mu tëdd jamono tàngaay la ma yéeg mu tëdd ci kaw ma tëdd daal ko koy expliquer mu daal ne ma kon yow ay at yaa ngi Touba di def xëy na ñu ngi neex yenn saa mu neex yenn saa mu naqari fi nga gën a amee yaakaar tey ay at nga koy xaar naan suñu bu ma jëloon ci kaw léegi ñu jël léegi nga ne doo dem mu nekk léegi defara sa bagage bu fajee ma yóbbu la nga dem jouer waaw kon ñi ci des moom samay doom mooy loolu ba léegi samay famille yi nekk extérieur ñun ñëpp dem séquence bu ma dugal dañ koy capturer dañ koy statut liñ may wax daal mooy mbaa yaa ngi ciy gis sa bopp mbaa yaa ngi ciy gis sa bopp parce que xam nañ ne man mënuma lu lii parce que mënuma jaay mënuma fayeeku su ma jaayee jox nañ ma financé nañ ba taay samay rak ma leen di sant di leen gërëm di leen nuyu financé nañ ma lu nekk defal nañ ma ko mais liñ ma jox su ma leblee duma ko fayeeku wala mooy loolu daal li daal si laa mën a laay def rek gis sama bopp. loolu am na ci mbégte bu baax a baax tontu yi am na solo
am na solo li ma ci wax rek mais soxna saa su ne mën naa ne jeetaay boo toog rek séquence la ndax boo dégloo lii bu baax a baax séquence la boo xamante ne day tax ëllëg di nga am respect ci jëmmi doomu aadama ci ëllëg tamit di nga xam ne cër lu baax la ci jëmmi doomu aadama ndax boo xoolee jox na cër borom këram ba tax na tey heure boobu naru ko woon a yee ndax cër gi mu ko jox waaye xam na tamit lii bëgg-bëggam la waaye borom këram tamit delloo na ko ndax xam na ne kii respecté na ko jox na ko cër ba tax na te xam na lii bëgg-bëggam la mu ànd ci ak moom kon loolu dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax waaw dañ la ci yaa ngi jàngal lu bari daal ndax loolu tam njàngit la da nga màgget jàngee ci bu baax a baax ñu ngi rafetlu yëpp kàddu yi bu baax a baax waaw ñu ngi ci rafetlu bu baax waaw macha allah macha allah am na solo Mama Coumba loolu moom lu am solo la wax dëgg yàlla ñun moom nee naa ko dañuy roy ci yow am na solo trop Mama Coumba mu mel ni dangaa nekkoon fii di Touba dangaa nekkoon fii ci Touba ci Sango Gouma TV yaakaar naa ñu baree bari fi lañ la ràññee bu ma la déggee sax nee nga ñooñ dañoo gis say vidéo ci Nara Sango Gouma gi nga nekkoon di fi suyee ay film ndax da nga fee gisul sa bopp moo tax waa Yes Dakar jël la nga dem wala waa Yes Dakar moom dañoo ëpp doole wala lan moo tax nga bàyyi fi Sango Gouma dem foofu wala yow foofu da nga faa dem di passante wu rek. Sango Gouma nag moom mën naa ne bu nekkoon ne nii fu ñuy adhéré ci maanaam groupe mën naa ne fi dama fay adhéré mais comme signé ma fi contrat suñ ma woowee faneen fay ma lu ko jar damay dem na jouer loolu moom la yóbbu Yes Dakar ndax Baye Djili maa ngi ko sant di ko gërëm di sant Baye Cheikh Gaye di Dial nga xam ne moo ma boole ak moom ndax maa ngi liggéey ci benn rajo Bawol Média fi laa nekkoon gisante fa ak Baye Cheikh ñu am émission bi ñu doon def moom mu am luñ ko doon jouer ci doon buur mu jox ko ñaar ñu tànte ko jàllul ci la ma woo jour boobu sa répété mu dama ñëw rek jouer mu réussir Baye Djili continuer ak man muy ñu tudd doom buur jeex ñu jël Nara loolu moo ma indi Sango Gouma te rëccu ma la ma fi doon ñëwee vraiment ñu xale yu baax xale yu yaru xale yu set li ñuy def te bala bi ma ko gënee xam mooy bi ma demee Yes Dakar ba liggéey ak ñoom ci laa xam ne xale yi daal vraiment jàmbaar lañ macha allah mais Sango Gouma moom mooy sama lépp dëgg yàlla ndax man yor naa sama tur bu bopp comme ni ma la ko waxee Yeewu Yeete yàgg na yàlla dogal xale yi génn ñu dem extérieur groupe bi tas ma nekk ci rajo di liggéey ba lii lépp am kon lépp Sango Gouma laa koy gërëmee ak sama benn doom bu ñuy wax sax si sama tamit ci bi Sango Gouma waaw mu nekk daare ko ci de ñu bokk dëkk daal Xudoos tamit mais mën naa ne sax sama dem Yes Dakar ci loxoom la jaar kon ay génnul Sango Gouma mais comme nag signé ma fi contrat te ñoom ñu ngi liggéey di def yeneen série yoo xam ne bokkuma ci mënu ma toog tamit di leen xaar damay dem tamit may dàq sama wërsëg faneen ndax temps amul temps dafa cher bis bu la jàll dem rek jàll na loolu moo waral ma dem Yes Dakar même Yes Dakar tamit noonu damay ay séquence laa fa am nekkuma sa actrice principale bi mais bu ma ñeneen woowee damay dem tamit di jouer fa. loolu day wane ne loolu sax nag loo xamante ne artiste bi bëggul lu fësal boppam ndax nit ki bu demee bay dugg ci aar yaakaar naa fësal boppam moo tax kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax ndax sànq tam dafa wax benn tur boo xamante ne bu Xurumbukki doon na nekkoon na benn quartier su ma juumul ci biir Géejawaay jooju moo tax Caaro la nekkoon voilà léegi dama ci defoon benn série bi sax Xurumbukki la tudd bu ngeen tàppee ci YouTube bi di ngeen ko gis benn mag daal di may woo na ma yéen seen série bi maa ngi ko seetaan mais est-ce que yéen xam ngeen su Xurumbukki ndax am na ci ñoo xamante ne ci ñun ñuy tourné am na ci ñoo xamante ne mosuñu fekkee jamonoy Xurumbukki kon tey bu demee tey ba tey ngeen ko joué te ak na mu meloon nga xamante ne kenn daaw fa ñu may jaar bëccëg mu tudd sant yàlla tey jii kon boo ko indee rek daf may daal di delloo si foofu kon lépp rek ni ma koy waxee sa tur am njàpp ñu ngi baax di la ñaan lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci aar yal na la ko suñu borom defal lépp loo xamante ne yaa ngi ko ciy séntu yal na ko suñu borom jotaleel ak sa njaboot ak ñëpp ñu ngi koy rafet.
macha allah tontu boobu am na solo trop maman Soxna ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax a baax leeral bi tamit macha allah daf ciy am solo ndax nit ñi mooy loolu buñ la gisee fii gis rek duñ comprendre nee naa leen fii ci Kolléré TV fi la lépp di leere artiste bu ngeen gis fii gis ko fee rek bu ngeen seetaanee Kolléré TV buñ ko fi invité macha allah lépp dina leen leer ndax affaire bi moom nii la rek da ngay jàpp fi jàpp fee yàlla baax na. maman Soxna mu mel ni bokk nga ci série bu mag boo xam ne àdduna bi yëpp mën naa ne ñu ngi koy seetaan ndax boo xoolee série ñi koy capté dina envoyé sax te nekkuñu ci biir réew mi moo ëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi di ko seetaan macha allah série bi nga suyee ci ay séquences yu am solo nga doon ci yaayu Mara doon ci goro Mara day waar macha allah tamit série boobu suyee nga ci séquences yoo xam ne toll na ci xam naa bari na daal mënuñu koo xayma ban moo la ci gën a marqué ban nga xam ne bi nga ko suyee yëg nga ko bu baax a baax loolu lañ la doon. waaw Maguette Nara mën naa ne vraiment gis naa sama bu baax neex na trop macha allah ndax damay génn man li may wax sax dama ne waa Dakar sax ñoo ko gën a suivre que Touba parce que li may tasee ak nit Dakar mu di ma apprécier ci Nara bi sax mu ëpp waa ak bitim réew ñoo capturé Angleterre Allemagne sama mbokk yi fa nekk ñëpp fu nekk dañ koy capturé di ma ko envoyé ci seen télé yi di ma wax ne moom la ñuy suivre nii ma xool ma ci gën a neex nag séquence bi ma ci gën a neex ñaari séquence bu fin bi fi Nara feeñee jour bi mu feeñee xam ne man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaw jour boobu daal bi ñu ko joué moom dama ëpp ma doole ba dama jooy dëggantaan parce que li ko waral mooy li ma xalaat ba jooy xëy na ñu ma doon joué sax xamuñu ko ndax dañoo def ne yaayam dafa gaañu te yaayam sax dafa gaañu waaw effectivement yaayam dafa gaañu mais xamuñu ko woon te man toujours bu ñuy joué rek dama am sama mag bu gaañu sama mag mu bokk ndey ak baay bu gaañu ku ñu wax asuloo mu tuddee sama borom kër tuddee na ko doom mooy sama caat mi nii sama borom kër sama doom bi mu mujjee am mu mayee tur bi moom laa ko tuddee moo ma yar léegi moom amul doom bàyyi fi dara te dafa gaañu léegi nag bi may joué ba mu def noonu nag sama xel ci loolu rek la daal dem ma naan sama mag bu fekkoon bàyyi na fi comme doom sax nii rek mu feeñ nii loolu rek laa xalaat waaye ma xalaat rek daal di jooy bu ci des bi may joué ak Baye Djili Mara ma ne ko yaay waajur dafa fort bu amee yaay ak complicité bi ni ñu ñaan ni ñu mel dañ ma koy laaj na ma yow Baye Djili réellement ni ngeen mel ma ne ko du siggi sax xool ma bu ñu joué ba pare saye jeex na joué ba pare man nag maa mel noonu maa gaaw da su ma la xasee dugg moom def la dama ba jeex ne pour ma dugg la mooy sama problème waaw Baye dañuy waxtaan lu mu nekk damay wóor di ma laaj ci Nara lu mu nekk mais benn xuuse bi defuñu ko ñu ñaar waaw benn lii bi dafa am daal réserve bu nekk suñu diggante waaye bi ñuy joué man ak moom man ak waajur dafa doon nga xam ne boo ko amee da nga koy téye ndax ñi ko amul après ñuy joué noonu ba si yàgg Fallou bi jóg Papis am na ku ne ma daal damaa xamul kan la ci xale yi moo ne ma yow xamoo ne Fallou bi yaayam dafa gaañu am na ku ma ko wax yaakaar bu dul seexu naa fay di beneen seexu naa bi mu tudd seex sëy waaw bii boo wala bi baa kenn moo ma ko ci wax yaakaar naa ma ne ko lan ban yëg xaw ma ko woon après nag laa jël Papis na ko yow man maay sa yaay yow am nga yaay mu doxal lool nag fi du toog te wóor ma damay nemmeeku fu mu toll ma kumba ñaari séquence yooyu daal moom moo ma ci gën a frappé waaw moo ma ci gën a frappé. ndeysaan waaw loolu moom soxna Maguette loolu moom yéeme na lool doy na waar ndax waajur mooy lépp waaw waajur mooy lépp yaay kenn mënu ko remplacer yaay dafa liñ naan nu ko wolof di waxe sax yaay xaw ma nan da caa foor bu koy nàmpal da koy xool
doom ndeyam voilà effectivement xam nga sama olof bee xaw a kii doom ndeyam da caa foor bu koy nàmpal sax da koy xool nga xamante ne comme tey jii mu doon lu yéeme waaw di masawu it ñi nga xamante ne tey jii gisuñu seen yaay. voilà dëgg la waaw loolu moom lu wër la waaw di ko masawu ñi nga xamante ne gisuñu seen yaay waaye tamit di wax tamit lépp dañ koy santaat si yàlla suñu borom ndax am na ñoo xamante ne dund nañ bi ñuy gane si la seen yaay di faatu te ba jotuñoo xam dara ci seen yaay comprendre nga kon loolu tamit metti na waaye lépp rek dañ koy delloo suñu borom mais ala kulli haal lu mu namm ci nit moom mbindeef mënu ci dara. waaw mi ndeef mënu ci dara kon nag ñu ngi rafetlu kàddu yi macha allah am na solo bu baax a baax. macha allah mama soxna loolu am na solo ndaxte wax dëgg yàlla séquence boobu ngay wax noonu ñëpp la daw seen yaram keroog tournage bi yaakaar naa ñam fa fekk ñëpp kenn ku nekk sa yaram daw na waaye nag liñ naan waajur moom ku la ko mujjee ku ne mujj lay jooy ñi nga xamante ne seen waajur nekkuñu fi jiitu ji nañ ñi ngi leen di ñaanal suñ borom woyofal suuf si seen kaw yàlla may leen xoluk muñ ñi nga xam ne tamit ñoo des si seeni waajur ñu di leen di dénkaat rek kenn ku nekk sa waajur nang ci góorgóorlu ndax kat yaay amul wuutaat waaye tamit noonu waaye yaay amul wuutaat kon kenn ku nekk sa yaay nang ci gën a góorgóorlu man de damaa bëgg sama yaay ndax xam naa ni ñu bari tamit noonu lañ mel macha allah ñoo ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax kon sa kàddu yu mujj lan ngay dénkaat artistes comédiens yi tamit ndaxte yaakaar naa yàgg nga sa diggante ak artistes yi te léeg-léeg nga gis ñoo xëy na am na ci ñoo xam ne ni ñuy doxale neexu la am na ci ñoo xam ne ni ñuy doxale neex na la ndax da ngay bokk ak ñoom ay jotaay yu bëree bëri lan nga leen di dénk comme seen comportement ak artistes yi ni ñuy doxalee ak seen moroomi artistes ndax programme yu bëri daa mel ne duñ ci dem. di leen sant di leen gërëm rek ci invitation bi di wax leen ne kontaan naa ci loolu wax dëgg yàlla di ñaan site bi mu dem ba nekk site bu mag a mag ay vie yu bëree bëri ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci weeru soxna Jaara Mariama Bousso bi Jaaratulaa suñu royukaay boobu xam ne bépp jigéen rek waaw war ngaa def ne moom roy ci moom nga xam ne liggéey lépp ci fanweeri at ak ñett la ko liggéey 33 ans nekk woon aaw nekk woon ñaareel nit ñi di bañ mujje nit ñi di xeexante di defante lu ne te soxna Jaara Mariama Bousso bi te ko fi indi mbokkum daara moo ko takki indil ko Maam Mor Anta Sali kon nit day roy ci ñi nga xamante ne ñoo ñu baax ñi ñun na dañu am ay royukaay yoo xam ne dañoo doy sëkk ñun waa Touba ñu soxna Jaara doy na sëkk soxna Jaara doy na sëkk kon nañ gën a góorgóorlu gën a feddali laxasaay yi vee ci njaboot gi nag bu baax a baax surtout njaboot gi di wax sama mbokk artistes yi nag ñu gën a góorgóorlu ñoom tamit gëm seen bopp bañ a yàkkamti te xam ne aar du ëmb day xëy wasi yàlla mën naa dogal ku ne liñ ci bëgg rek di nga dem ba gis sa bopp te bañ a yàkkamti waaw ndax man yàgg naa ci te maa ngi nii lii ma ci am nii yaakaaruma ko ci woon sax dem naa ba commencé moom mën naa ne léegi ma jël retraite door cee am li ma ci am kon dara jarul yàkkamti nay rafet daal maa ngi leen sant di leen gërëm nag di gërëm ñëpp di gërëm baa jili nag bu baax a baax mbay mbas maa ngi koy gërëm bu baax te xam ne lépp rek moom la. rafet na kàddu yi rafet na macha allah di leen wax comme nii lañ koy defee saa su ne ci Kolere TV di jeetaayu artistes yi di ci ànd ak suñu caméraman bi Jili tey soxna si muy soxna Maguette di ci dalal artistes yi tey ñu dalaloon ci suñu xarit suñu yaay booy suñu mag suñu lépp muy mère soxna macha allah kàddu yi rafet na lépp rafet na kon soxna Maguette ayca nga tàggatoo. macha allah ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax mama soxna sunu yaay ji kàddu yi am na solo ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér xéewal bu baawaan saawaan macha allah yàlla bàyyi la ak sa borom kër yàlla teg loxo ci njaboot gi macha allah bu la dara jaaxal bu la dara tiital bu la dara fakkatal yow yaay suñu yaay ñoo ngi kontaan ci yow bu baax a baax naki ñoo ngi lay kontaane yow tamit bu baax di kontaan ci Jili Diouf ci caméra bi bàyyi Jili borom Sangooguma ñoo ngi koy kontaane ak waa Sangooguma TV yëpp Cheikh Cissé moom tamit sama doomu ndey maa ngi koy nuyu di ko siyaar Leena maa ngi koy nuyu di ko siyaar
di nuyu Naara tamit mi ngi foofu ci Dakar maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax Naara le serpent Bibo bi baax ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku leen da ngay juum Papis mi ngi fi dalaloon bërki démb waa Siri Naara yëpp daal nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax sëñ Bilim tamit moom ku xaw a réew la ma nga ne ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa kër gi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di ziar sama koñ bi ma jógee waa Talibés ñëpp ndax ñoom dañuy baax ko la ñu ñoo ngi leen di nuyu di leen bégg lu bëree bëri ñoom tamit jaa ngeen jëf ba beneen émission incha allah.